jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye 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 ala kulli haal jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye gëñu mën a am waa jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye gëñu mën a am jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye yaa jaaraama Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye ba jaaraama Baye alhamdulillah ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass di nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi yëpp di ci jiital al muxaddamul baraka suñu baay Cheikh Mouhamed Darame di nuyu suma xarit Zakirul Hadrati Cheikh Ibrahim Ndaw di nuyu imam Cheikh Ahmed Tidiane Konte di nuyu rafiqu darbi muy Cheikh Alil Harazim nga xam ne at mu jot ñooy bokk ànd ak moom ci bés bi di nuyu rakkam sëñ Ali Tamasin di nuyu al muxaddamul baraka suma soppi suma xarit suma ndoor Cheikh Moussa Soxna di nuyu mboolem muxaddami baay yi fi nekk yëpp di nuyu mboolem tuddukati yàlla yi fi nekk yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di santaan yàlla beneen yoon ci bés bi nga xam ne dajeewaat nañ fi te at mu jot ñi fi dajee bu ñu yàlla mayee ren ñu dajeewaat kon dañuy sant yàlla ci ay xéewalam di ñaan yàlla di yàlla nañ ko yàgg teewee muy bés bi nga xam ne bési tudd yàlla la bési sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ak njukkal ko te Baay radiyallahu anhu waxtu bu nekk dañ ko war a njukkal ndax lim ñi xamal baat bi nga xam ne moom la takkee mbooleem àddina bi min xaafin ilaa xaaf takkiliwu leen ci benn baat lu dul baatam laa ilaha illallah bi nga xam ne moom moo ñu fi dajee te baatam laa ilaha illallah mooy mbootam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu comme niñ ko xamee waaye Baay jàngal nañu ci Kaashiful Ilbaas ne mboolem waxtu yi ñuy jaamu yàlla rek jaamu yàlla bu yàlla teg ci àddina rek am na xadd ba mu des tudd yàlla moom waxtu nekk rek yàlla digal na la ku koy tudd yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha dikran kathiran yéen ñi gëm yàlla di ngeen tudd yàlla bu bëri bàyyi na loolu nag mooy lan mooy ni nga tudd yàlla ci guddi alhamdulilah ñu ci guddi ñu ngi koy tudd mais nañ ko di tudd ci bëccëg nañ ko tudd bu nekkee ci tukki ak buñ teewee buñ ñàkkee buñ amee buñ feebaree buñ wéree loolu yëpp dañuy sax di tudd yàlla ndax yàlla moo wax ne ni ngeen tudd yàlla moo xam ngeen toog wala ngeen tëdd wala ngeen taxaw na ngeen nekk di tudd yàlla ngir lu tax mu digal ñu loolu ndax baat boobu mooy baat bi nga xam ne képp ku yàlla def ba nga xam ne taxoo nga baat boobu rek la budda amul sikki sàkk da nga bokk ci wàllu yàlla yi te ku bokk ci wàllu yàlla yi da nga texe àddina texe àllaaxira baat boobu nag moo ñu fi dajale at mu jot mu ñu fi dajale bëri na ñoo xam ne ñi ngi teew ci barab bi waaye di fi def leneen di fi soxlawoo leneen waaye ñun nag biñ dajeewul dara lu dul màggal baat boobu nga xam ne moom la ñuy Cheikh Ibrahima Niass wax ne moom mooy mbóotam te tudd yàlla mu fekk mi ngi fi faydu baa ngi fi waaye tudd yàlla bu demee ba jeex rek faydu bi dootul am ndax faydu ak tudd yàlla ñu ànd kon baat bi nga xam ne moo ñu fi takkale at bu jot na fi dajee loolu dëgg-dëgg dañ ci gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gërëm ci
Cheikh Baye Ngom mi nga xam ne ci coono ak ci itteem ci doole boppam ak ci xelam boppam ak ci pexem boppam ak ci bëgg yàlla ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ànd ak moom loolu moo tax at mu jot du ci tayal du ci yokkat at mu jot dana dajee ci barab bi mu dajale ñëpp ñu tudd fi yàlla loolu mën na cee amee yoon bu réeree rawatina ñu ngi ci ndax at mi yëpp ñu ngi fiy soxla woo leneen waaye mën naa am buñ fi dajee ci tudd yàlla bàkkaar yi nga xam ne lenn ci jaam yi def nañ ko fi yàlla dana xool mbooloo mi ba jéggal képp ku fi mën a def ak lépp loo fi mën a def kon ñu ngi ciy gërëm Baye Ngom di ko ñaanal yàlla di gërëm sëriñam Cheikh Mouhamed Darame nga xam ne moo ko nampal ci lii ci bëgg yàlla ak ittewoo yàlla moo tax ci tayal bi ci yokkal Cheikh Mouhamed Darame mooy nit koo xam ne képp ku ko xam ni nga ko xamee war nañ koo xam togg na ku am togg la ku am ixlaas la ku am mahabba ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ku jeex la képp ku ko xam ñun nga xam ne ay ndaw lañ nekkoon ci ronam biñ ko xamee ba tey ci togg rek lañ ko loolu nag képp ku nekk taalibe lépp loo nekk waxtu bu ne danga ciy nekk rawatina lu baax kon ñi ndokkeel Cheikh Mouhamed Darame ci bés bi nga xam ne bésam la ndax Cheikh Baye Ngom lépp lu mu am rek wala lépp lu mu oote ci fayda rek wala lépp lu mu am ci fayda rek mi ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamed Darame mu jëlee ko ci Cheikh Thierno Hassan Deme Tukulóori Baye mu jëlee ko ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lépp day delluwaat ci Baye kon moo tax ñi dajee fi di njukkal Baye di wax naan jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass ci takkale bu ñu takkale ci ñun ñëpp ñu wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah wax leen ko yéen ñëpp laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.